bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye mu ñëw di fasal di ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag la mardi 27 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal taal tànk yi nga xam ne moom lay doxee tànk yi daal bu fekkonte ne bii ne day dox ma ne leen tànk la doon yoo xam ne tànk jargoñ la tànk yu sew ruut lay doon ràgg ba ànd mel na bantu bale en tout cas li wér te wër moom tànk course hippique bu Sénégal daal sew dëgg la def boo koy laal muy dammatoo ndax daal gis nañ ne ñoom course hippique bu Sénégal ñooñu daal buñ amelee ñaari dimanche ba ko ñetteel bu kenn wàccul ci làng gi ñëw jël xaalisam leble rek bu boobaa daal course du mën a am li waral loolee mooy kees gi dara lañ ci fekkul kees gi ci boppam li ko yoroon ñoo ko mbaañaxe daraa ci desul li nga xam ne moom la ñu yaakaaroon ne war naa mën a nekk mooy teel a tëgg grand prix bu ko defee ñoom grand prix yooyu ñu ko tudde war a cee mën a tuur seen i koppar ñu daat ku koy amal grand prix bi nga xam ne moom lañ ci doon séntu mooy grand prix bi njëkk moo doon grand prix lance dimanche bi nga xam ne moom lañ génn moom lañ doon foog moom lañ yaakaaroon ne dana ci am moom lañ dénoncé woon ne dana am en tout cas li wérte woon moom grand prix boobu dafa faagaagalu waxuma sax ñu dawal ko waaye course sax da ci am mujj la am la waral loola mooy roñ-roñ gi nga xam ne moom lañ jógee doo ci réew mi nga xam ne moom mooy Sénégal wutali réewu Mali en tout cas réewu Mali googu ndax jaroon naa dem en tout cas li wérte wóor moom amul lenn loo xam ne mën nañ ko faa jëlee rendre ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewum Sénégal bëgg course loo xam ne danañu amal benn importance lu dul daal liñ ci nemmeeku daal gis nañ ne daal yenn écrits yi daal mën nañ faa dem jaay seen i fas waaye daal ñeneen ñi nga xam ne daal moom amul dara loo xam ne mën nañ ko faa yóbbu jaay ko ñoom ñooñ daal duñ ci gis seen bopp benn yoon li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew daal bokk na daal ci li nga xam ne daal moom moo di course Sénégal daal tànk yi nga xam ne war na koo teg ak jéego yi nga xam ne war na koo amal ñi nga xam ne nag moom lañ ci jotoon jortu daal mooy daal course yi daal njartu nañ ne déwén daal la war a mën a gën a dox li waral loolee ki nga xam ne mooy suñu kàngam biñ ko déggee suñu micro ci page 18 moom li ñu xamal mooy daal kees gi daal biñ ko songee dara lañ ci fekkul lu dul 7 millions yu toftal téeméeri junni looloo tax at mi sooxe lool waaye gis nañ ne ren ji nga xam ne moom lañ nekk mooy atum 2024 bi bu fekkee dawal nañ ci ba mu jeex takk xaa kees gi danañ ko sécuriser mettre ko dans les bonnes conditions ba bu déwénee buñ ko di mën cee fekk koppar yoo xam danañ ci dawal te duñ joytu fenn en tout cas li wér te wóor moom xaalis bi nga xam ne moom moo ñu war a mën a dimbale ci saison bi mooy xaalisu action bi xaalisu action boobee ña ko yor daal yi ñu yàbb ci waxuñu ci benn yoon moom it xaalisu action boobee lu ñu dal ci at mi rek moom moo ñu ko yóbbee fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous d'accord. Au développement des jockeys 1975 la ko jëkkëral ci étoile ci ki nga xamante si mooy 1975 ci Caroline Faye mu tudd Babacar Diop ca Mbacke bool gi mu dëkk waaye moo si na raw na Grand Prix d'État lu mat 5 fois ndax moo si na raw na ko ci première dame 1992 raw na ko ci Malo 2 boobu laay ngay wël 1994 waaye moo si na raw na ko ci Bidiw bu prévoit Sakar Thiam 1999 waaye moo si na raw na ko ci Dar es Salaam 2013 le dernier Grand Prix le dernier jour bi nga xamante si moom la war Grand Prix d'État la bu 2013 bu doon wax ci Dar es Salaam moo di kese. jërëjëf Dar es Salaam par pasteur biir major yéen la ci envie inspecteur somb daan dugg les écuries réunis professeur Sakhir Thiam waaye ba léegi fas yaa ngi rajajloo am na ci fas yoo xam ne ba léegi mel na nii duggaguñu. gaa yooyu jóg nanu mu mel ni drapeau bi jóg na fas yëpp jógandoo nanu li la amateur yëpp yàkkamti woon laay la am na fas wu taar yàlla si yàlla def jàmm Njëkk Junior moo génn Njëkk Junior moo génn deuxième position nga xamante ni moo fa ne moom mooy àdduna troisième position numéro 4 nekk nga xamante ni moom mooy Oumy Gueye quatrième position Balago moo fa ne waaye Koso Peex mu mel ni Njëkk Junior dafatina maninam Njëkk Junior dafatina maninam waaye fas bi nekk ci kanam ba léegi bañ na ànd na ak Njëkk Junior tukki àdduna ak Njëkk Junior àdduna ak Njëkk Junior laay la malal kan sam moo génn doomu Thiès la àdduna ak Njëkk Junior àdduna ak Njëkk Junior malal kan sam mi ngi koy ne mi ngi Thiès parce que Thiès la waa Njëkk Junior ak àdduna moo génn ko sa peex deuxième position Njëkk Junior gaa yaa ngi noonu di ñëw tolloog apia bi ñu ngi noonu Njëkk Junior moo àdduna moo génn ba léegi waaye Njëkk Junior bàyyiwu ko benn woon mi ngi noonu gaa yaa ngi noonu di ñëw dàq nañu fas yëpp ñi ñëw doon benn fas di ñëw ndeysaan waaye ba léegi àdduna moo génn ko sa peex àdduna moo génn ba léegi ci kanam jërëjëf ko sa peex ba léegi àdduna moo génn àdduna nag malal kan samb moo koy indi wante deuxième position ki xamante ni moo fa ne moom mooy Njëkk Junior àdduna lim nar a def tey jii bu ko fi defee dina fi wàcc waaye udul fay àdduna Thiès la juddoo malal kan samb indi ko mu nar a delloo buum ca mboy mboy ga tribune bi ñëpp jug nañ mu ngi nii di ñëw doomu soleil de minuit la doon quoi ça na zone danseur àdduna Njëkk Junior àdduna Njëkk Junior àdduna yi noonu di ñëw àdduna Njëkk Junior àdduna Njëkk Junior doomu soleil de minuit la àdduna première deuxième nekk ci diggante Njëkk Junior ak ki nga xam ne moo di Balago
Aduna moo jël premier. diggante Ballago ak Njëkk Junior attention les juges